abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221. bi ci topp mooy bi ñuy waajal ndaje bii quelques minutes avant ñuy commencer ay simili balaay PDG Cheikh Niass di jël kàddu mais ci la ñu dégg ne Cheikh Bara Ndiaye placé nañ ko sous mandat de dépôt waaw xam naa am na ñu nekk fi ñoo xam ne dañoo concentré ba xamuñu lu xew ci biti Cheikh Bara Ndiaye placé nañ ko sous mandat de dépôt donc biñ doon wax naan libérer Pape Ndiaye xëy na wax ji moo nekkoon libérer Walfadjri parce que en réalité c'est le groupe Walfadjri qui est menacé en réalité ñii di liggéey Walfadjri ñoom ñëpp ils sont en sursis wax naa ko fi ñu mere ma wax naa ko fi ñu saaga ma waaye tey laa koy gën a waxaat Walfadjri bu nekkoon RTS Pape Ndiaye du nekk ci biir kaso loolu mooy dëgg Walfadjri bu nekkoon 7TV Cheikh Bara kenn du ko tëj Walfadjri bu nekkoon TFM kon Pape Ndiaye kenn du ko tëj. Abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221.